bisum keroog lañ ko jalax mu wéy géej ñu naa ko leena sànku ngir dangaa léej Bamba ne leen fudul fu yàlla nekkul mbaalu mu wuute loole daal laa nekkul. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sunu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di fàttali sunu bopp rek di leen fàttali bis bii nu jëm te amuñu lu dul moom te sëriñ ba waxoon ne bu egsee rek ne ko ñëpp santale yàlla waaye ci bernde ak xeeti jaamu yàlla yëpp waaye bari na lool ñoo xam ne bu weer wu teroo lañuy tàmbali di màggal di bernde loolu de dara gënu ko lu baax a baax la ndax lu baax moom baax na ci bis bu ne ku ko defit suñu borom fay la ca waaye nag gan moom gàttandu ko baax na lool lool waaye nag ngan nga moo gën a farata gàttandu gi néeg bu mu egsi nga ganale ko moo gën a farata gàttandu gi te itam topp gàttandu ga ba mu yàqal la ngan gi dara jëru ko kon li ci ëpp solo mooy ca bis ba kon nag bis boobu lu mat a bàyyi xel la li nga am lépp nga def ko ci gàttandu gi ba àgg ci bis ba la nga mënoon doo ko mën a te wala na nga ko bëgg a defee doo ko ni mën a defee loolu lu mat a bàyyi xel la kon nag bis yi ñuy màggal yëpp ngir gàttandoo ko 18 safar lu ci waaye def ci lu baax baax na yàlla na ko yàlla nangu ci barki sëriñ bi waaye nag nañuy bàyyi xel ne bis barke mooy ndigal li leneen lu waaye def da nga ko coobare waaye du ndigal sëñ moom bis ba la wax fukki fan ak juróom-ñaar bu jant so guddi googu mooy guddi fukk ak juróom-ñett ci ngay tàmbali màggal fanaanee guddi googu bët seddi fukk ak juróom-ñett nga yendoo ko ba ngoon ba jant so màggal jeex na la ko jiitu gàttandu la la ca toppaat gunge la lépp a baax waaye lii moo gën mooy bis bi rabbi wal faraha wajal makatibi taqum abada maqama hajj wa jihadin lil hida wajal kal jihadi wa suluki wa durbi jumlatal muluki wajal